siyaare xalif général bu murid di siyaare sëñ Cheikh sunu sëriñ di siyaare sëriñ Sall ci woon ndigal di ko siyaare ci bis bu tedd bii ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di santaat sëriñ Saliou Mbacke di santaat sëriñ Saliou Mbacke di santaat Cheikh Béthio Thioune di nu yàlla bi ñu ñëwaatee ci at mi ba fekkee waat ko ñoo ngi santaat sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio Thioune maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp di nuyu sama njaboot gi di nuyu ñëpp maa ngi siyaare ñëpp di siyaare sama doom yi fekk na fi ñoom sunu mbay sama yaay ak Adama Mbay ak Kumba Jàngaan ak yaa Xadi maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di siyaare Xaadim Cuun sama taaw di siyaare Sall Suisse maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp maa ngi siyaare nag di beral borom digal Sall Gueule Tapée borom digal maa ngi koy siyaare waat di ñaan yan bii mu yanu mu sedd guy Cuun maa ngi koy sant di ko gërëm fa mu bëgg a àgg Cuun yal na fa àgg ñun de bi bàyyam defee dogal yi ba tey xalaatuñu dara lu nu bëgg mu ngi ca ak sunu njaboot jooyu ñu bàyyam jooy nañu ko de waaye xalaatuñu dara ngir moom mi ngi ñuy tenir mi ngi ñuy jàppale Cuun yàlla na fan mi mel ni aw doj yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci barke Serigne Saliou Mbacke barke Cheikh Béthio man de lépp marqué na ma ndax Cuun danaan ñëw fii dara du manqué ba tey dara manqué wul ndax taawam bi danaan ñëw loo soxla di joxe kooku li ma marqué ci moom bari na damaa yàgg ak moom muy nit ku baax di nit ku sedd di noobal piir di noobal ci yaay di noobal ci baay kooku kenn amul payam démb damaa jaar ci autoroute bi waaye sama góor ga waaye waroon naa fekk lii maa jaar fii rek sama yaram daw ma ne ay waay sëñ bi waroon naa fekk lii moom lu baax rek la bëgg dafa bëgg njaboot dafa bëgg lu baax ànd na maa ngi moom juróom fukki at ak juróom benn su ma juumul musuma def lu ma métti dafa maa bëgg ma bëgg ko man sëñ Béthio rek laa xam xawma kenn ku dul moom rek laa xam dama bëgg ma bëgg ko moom la Cuun mos na ma ànd ak moom ci sëñ bi ñu dem bisu dimanche siyaare sëñ bi sol turki njaareem bi fóotar tuuru ci ñu ko Mbàkke su ma amoon digal de damaa bëgg nga jox ma sa lii sa ma barkeelu ci fóotal la ko mu ne ko da ngay dem ba kër gi sedd bu kër gi seddee nga ñëw ma jox la ko ak xërëm ga ak bëgg sëriñam ma ñu ñëw mu jël yére yi bisub dimanche sama ànd ak moom ñu ñëw toog ci étage bi ci kaw mu ni ma mboose tànqal ma ndox ma tànqal ko ndox teg mu ne indil ma siis ma indi siis teg indi saabu ma indi saabu mu ne ma waaye rikk waay mboose bàyyi ma ak yére yi ma fóot ko man ko manum jàmm man kay fee laay toog ma toog fee jël sama bang toog mu daal di guppaat ni mboose jàllo yi dee nañu ndeke jàllo yi lii la ñuy daj kaay fóot ma jël yére yi fóot ba mu set weer gome mu am benn taalibe bu mu wax na dem toog ci diggu naaj wa toog ba yére ya wow mu ne ko boo nelawee ba nu wér yére yow dama lay rey kooku di toog ba yére ya wow mu weer ko indil ma wis paase defal ko ci kol mu yóbbul sangam ma loolu lépp ci xër bëgg sëriñam waaw xanaa sant rek sant bu baax sant suñu borom sant Serigne Saliou Mbacke ndax du man rek maa fi ne cantaakoon yi bari nañu wax dëgg yàlla mbooloo mi bari na murid yi bari nañu waaye wax dëgg yàlla lii moom sëñ bee ma tànn rek muy Serigne Saliou Mbacke moom ma tànn jaarale ma ci moom maanaam ba ma xam li nga xam ne mooy 17 avril bi ma am loo xam ne voix moo ma wax benn voix rek moo ma wax 17 avril noonu la demee donc damay sant bu baax ndax mën na ko jaarale ci keneen jaarale ko ci man loolu rek doy nag cant yéeg liñ daan yéeg saa su ne rek mooy sant mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ Béthio jàngal
te ñu ne ci ba wax dëgg yàlla sëñ Béthio ràññeeku ci lool yóbbaale ñu géew ñun ñii donc tey dañuy santaat waaw te moom lañ fas yéene def faw ci barke Serigne Touba moom lañu fas yéene def faw sant Serigne Saliou sant Serigne Béthio chaque fois nag bu événement bi ñëwee dañuy yëg loo xam ne lu particulier la surtout par rapport ak Serigne Béthio surtout nag par rapport ak depuis bi mu fi jógee ba léegi dinañ ko def sax nag waaye suñu xel day maanaam bu suñu ko fàtte sax waaye suñu xel day gën a dem ci moom waaw day gën a dem ci moom ba pare ñu gën a sant nag ñu gën a sant sëñ Béthio nit koo xam ne la kenn la bu ma nee kenn la nag buñ ko interprété ne dama ne sëñ Béthio kenn la maanaam beneen ci xam na ni ko nit ñuy waxee mais ni sëñ Béthio mel maanaam générosité sëñ Béthio maanaam xolu sëriñ Béthio bëgg bu mu bëgg sëriñ Saliou muy sëriñ Touba man de mosuma ko gis fenn man chaque fois dama daan wax ne sëñ Béthio mii parce que damaa yàgg ak moom bu ñu daan dem ci sëriñ Saliou boobu dafa fekk sëñ bi xalifagul mais da daan wax ne kii mooy sëriñ Touba boobu sëñ Saliou nga ne woon ca moom rek xam nga moom dafa tasuufee mais par rapport ak maam Cheikh Ibra Fall nu mu wonee Serigne Touba moom ci boppam noonu la wonee Serigne Saliou maa ngi koy wax nag mais lu ma gëm rek laay wax dañ daan ñëw fekk ci ay case ñu ñëw fekk foo xam ne moom bëggul ku ko xam waaye moom lu mu wax mu ne Serigne Saliou génnee ko ba ñëpp xam ko bien que baatinam waroon naa tax ba ñëpp xam ko waaye moom noonu la mel baatinam moom dafa defoon ne que moom bëgguloon daal mbooloo bëgguloon kenn xam ko xam nga nu ma ko mën a waxee rek waaye Serigne Saliou sëñ Béthio da koo yàgg a topp ñun biñu daan ànd ak moom di dem ay xelkom di dem ca nuñ ko waxee ca kii ba nuñ ko waxee garab yi garab yi ngor ma ak beneen yoon ci buñ daan togg ak yëpp booba melul nii waaye li ma wax sëñ Béthio rek dama koy waxaat ndax sëñ Béthio moom lu mu am Serigne Saliou da daan toog bu ñu demaan fële bu ñu demaan Touba di siyaare danaan man fii rek kër sëñ Saliou laa yem man xaw ma fenn fu dul kër sëñ Saliou donc fu ko sëñ Saliou waxoon demal rek fa lay dem mais dafa dem ba jëmmam buñ ko tuddee rek tudd Serigne Saliou bu ñu tuddee jëmmam rek xam ne Serigne Saliou seen xel dafay dem Serigne Saliou dama ko daan wax ne yow sa cantaakoon yi ni nga bëggee Serigne Saliou ni nga ko gëmee ni nga ko kennalee sa taalibe yi c'est à l'image de ni nga meloon ci Serigne Saliou noonu la taalibe yi mel ci yow. tey la lépp di gën a dox dañ koy sant bu baax ndax dafay bàyyi ku mat a bàyyi dafay bàyyi Serigne Saliou ndigal cuun mu mate ko sëkk doxe ko sëkk wax dëgg yàlla mbokk taalibe jooyul doom jooyul yaay jooyul dara lépp lu ko war ci digganteeg njaboot gi mi ngi koy def mi ngi nuy taxawu mi ngi nuy yiir ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te yan bi woyof toll ci barkeb Serigne Touba ñun tey danoo bég bu ñuy laaj ci sëñ Béthio nag dañuy luum ndax day jëmm joo xam ne du denc ñun mukk sëñ Béthio dañu koy ñaanal fa mu nekk gënal ko te sax gënal na ko waxin la rek ndax ay nit lañu faaw ñuy ñaan waaye ñu leen di xamal ni sant nañu Serigne Béthio bu wér a wér tey yëg nañu mbégte yëg nañu it fierté grâce à Serigne Saliou ndigal cuun mu taxawuñu ndax tey kat bu nangul woon xaw ma kon fu nu jëm ak nangoom moo nu andil lii ak nangoom jëfe ndigal moo ñu jox ndam moo tax ñuy damu te nag lépp ak moom grâce à Serigne Saliou ndigal muy sunu fierté ñu ngi sant Serigne Béthio bu wér di sant mbokk taalibe yi ndax lépp rafet na te lépp a ngi dox du ma mën a wax bu baax ci sëñ Béthio te tuuruma rankooñ ndax dafa sori sëñ Béthio dafa doon loo xam ne kenn képp la ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko ci barke Serigne Saliou. maa ngi nuyu ñuy seetaan yëpp di wax li may fàttaliku moom yaakaar naa bari na ndax bésu 17 avril 1946 mooy ndeyu bés yi yëpp ci ñun cantaako ni tey nag muy 17 avril boo xam ne ñu ngi ciy sant bu baax Serigne bi waaw ndax ni mu demee waaye Serigne bi defar na lépp. waaw ndax Serigne Sall ndigal mu ngi fii uuf njaboot sëñ Béthio yëpp ñu àndee ko ak moom ak sama Serigne Saliou Seydina ak njaboot sëñ Béthio yëpp moo tax yéeguñu dara waaye
17 avril 1946 daa dimbali ñu bëri bés boobu ndem sëñ Béthio moo sabab loolu ci diggante moom ak Serigne Saliou mu koy sant ci bés boobu waaye bés boobu amul woon ñun duñu xam kan mooy sëñ Béthio kon ñun ñëpp ñoo war a sant Serigne bi ci dogal yooyu am